الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله bokki jullit yi noo ngi sant yàlla sunu borom tabaraka wa taala di julli ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. gannaaw loolu bokk yi noo ngi leen di dénk suñ bopp nun ñépp nu bokk jàpp alquran ak sunna, nu bokk jàpp téereb suñ borom bi tabaraka wa taala, bokk jàpp waxi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngoy ci bam dëgër te bañ a tàqalikook moom. loolu day lañu yàlla subhaanahu wa taala dénk. yàlla nee na wa'tasimu bi xablillahi jamian wala tafarraqu. yàlla daf ni na ngeen bokk yéen ñépp jàpp ci buumuk yàlla gi te bu leen tàqalikoo mukk. buumuk yàlla gi mooy alquran ji nga xam ni moo jóge ci moom mu wàcce ko ci nun. buumuk yàlla gi mooy sunnas yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi nga xam ni yàlla moo ko sax yonent bi alayhi salaatu wassalaam ngir mu jàngal nu ko. yàlla dénk nañu ni nañ ci jàpp te bañ a tàqalikook moom. loolu mooy téereb yàlla bi ak sunnas yonent bi alayhi salaatu wassalaam te bañ a tàqalikoo. leneen lu waay jàpp nag lu dul alquran ji ak sunnas yonent bi alayhi salaatu wassalaam xamal ni tàqalikoo nga ak la yàlla bëgg ak yonentam alayhi salaatu wassalaam. xamal ni tàqalikoo nga ak yoonu jub, xamal ni tàqalikoo nga ak yoon wa yàlla bëggal boppam. loolu moo tax suñ borom tabaraka wa taala bëggul mukk ñu tàqalikook loolu ba tax mu ni inna alladina farraqu diinahum wa kaanu shiyan lasta minhum fi shay innama amruhum ila allahi thumma yunabbi'uhum bima kaanu yaf'aluun. yàlla dafa wax ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ni yéen ñépp ñi nga xam ne da ngeen a tàqalikook seen diine, mooy da ngeen di tàqalikook alquran ji ma wàccee ci yéen def leneen lu dul alquran. da ngeen a bàyyi sunna si yonent bi alayhi salaatu wassalaam def leneen lu dul sunna, bàyyi tawxiid def la leen neex. yàlla mu ni ña ko def daal di sos ay kuréel yoo xam ni yàlla xamu ko, yonent bi xamu ko, sos seen kuréeli bopp nekk ca bàyyi fi alquran ak sunna. yàlla mu ni képp ko ko def nee na ko yow muhammad bàyyi leen, dañal ci ñoom ba set wecc, yow ak ñoom séqatu leen dara. te na nga xam ni ñoom seeni mbir sama mbiru bopp la man yàlla. te bu ëllëgee yowmal qiyaam bu ñëwee fi man danañu ma xabaar liñ doon def ak liñ doon wax fan lañ ko teg. kon lu ma ta bàyyi xel la bokkum jullit. képp ku bàyyi alquran ak sunna topp leneen, topp yeneeni kuréel yoo xam ne du yàllaa ko digle mbaa yonentam alayhi salaatu wassalaam. yàlla dafa digal yonent bi ne ko yaak ñoom séqatu leen dara, deñal ci ñoom ba set wecc. lasta minhum fi shay, bàyyi leen ba set wecc. seeni mbir nag bàyyi kook man yàlla. innama amruhum ila allah summa yunabbi'uhum bima kaanu yaf'aluun. su yowmal qiyaamee nag danañu ma wax liñ doon def fan lañ ko jëlee ak fuñ ko teg. kon loolu nag xuppe la gu rëy goo xam ni ñépp war nañ koo bàyyi xel. ba ca des yàlla suñ borom tabaraka wa taala dafa wax ci alquran ci wax ju leer naññ. yàlla nee na wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. yàlla nee na képp koo xam ni wuute na ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam, képp koo xam ni wuute na ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam
ci alquran ji mu leen di jàngal ak ci sunnam sii mu leen di jàngal ku ci wuuteeg moom ginnaaw bam la leeree ni lii kat yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo ko jàngale muy lu wér. ñii nag ñi yàlla di waxal mooy léegoo la nga gis ku jàng aayab alquran mu wér ko ne alquran la ju jóge ci yàlla mbaa mu jàng xadis bu wér mu leer ko naññ ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko jàngale muy lu wér ba noppi nag nga teg ko fee def la la neex wala nga gëm la la neex di wax la la neex bàyyi fi lii di alquran ak sunna tam wér la ni ci yàlla ak yonent bi la jóge yàlla mu ne képp ku ko def nee na dañu lay bàyyeeg loola nga topp yow yaa xam toppal yaa xam waaye nag bàyyi giñ la bàyyeeg nga topp ko nag wa nuslihi jahannama bu yowmal qiyaamee danañu la tabbal jahannam wa saat masira te nee na nag sa mujj dana ñaaw lool. kon lu ma ta bàyyi xel la bokkum jullit léego-léeg nga gis ku jàng laayab alquran mu wér ku ne yàlla wax lii ba noppi mu gëm leneen soo ko bëggee fàttali sax mu ñu la maandool sa yoon nekkut ci. léegoo la nga gis ku jàng xadis bu jóge ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu wér ko leer ko naññ ne yonent bee ko wax waaye mu ba ko fa def leneen nga bëgg ko fàttali mu ñu la maandool sa yoon nekkul ci sama jëf waaye ma ngay def leneen la ko neex lu bokkut ak alquran ji mbaa xadis bi ñooñu la yàlla di waxal ni ñooñu lañ jàpp dañu koy bàyyeek ñoom ñoo xam def leen waaye nag su yowmal qiyaamee danañu leen tàbbal jahannama te seenu mujj dana ñaaw lool. kon nag bokkum jullit lu mat a bàyyi xel a ngook bokk yi noo ngi leen di dénk nu bokk jàpp alquran ak sunna. yonent bi alayhi salaatu wassalaam jàngale na ab xadis boo xam ni tirmisi solo na ko ibnu maaja solo na ko ahmad solo xadis bi ba tey nu jëlee ko ci abu hurayrata yàlla na ko yàlla gërëm. abu hurayrata mu ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo wax ni nee na yahuud yi danañu tàqalikoo ba mat juróom-ñaar fukki kuréel ak benn 71 kuréel yahuud yi danañu ko tàqalikoo ngir seenug ñàkk a topp dëgg waaye it nasraan yi danañu tàqalikoo juróom-ñaar fukki kuréel ak ñaar 72 kuréel nasraan yi danañu ko tàqalikoo ngir seenug ñàkk a topp dëgg nee na it sama xeet wii dana tàqalikoo juróom-ñaar fukki kuréel ak ñett 73 kuréel sama xeet wii dana ko tàqalikoo ngir ngir seenug ñàkk a topp dëgg waaye nag bi ko yonent bi waxee ba noppi def ni kulluha fi naari illa waxidatan nee na kuréel yépp nag sawara la jëm. allahu akbar nee na kuréel yépp sawara la jëm ba mu des benn kuréel dongu. ñu laaj yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni ko kuréel boobu mooy ñan kuréel bi dul dem sawara mooy ñan. yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni leen maa ana alayhi wa asxaabi mooy kuréel gi nga xam ni man ci laa nekk ak samay saxaaba. kuréel googu day du bokk ci kuréel yi dugg sawara yal na nu ci yàlla boole. mbokk yi kuréel googu mooy ban kuréel mooy kuréel gi topp alquran ak sunna ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam alquran la toppoon yàlla sa ko sunna mu topp ko di ko jàngale. kon nee na kuréel gi ma nekk man ak samay saxaaba ñoom day duñu tabbi sawara kon maa ngi leen di dénk ñun ñépp nu bokk jàpp alquran ak sunna te dëgër ci lool. laay yu bare sun borom tabaraka wa taala mu ngi ñuy dénk nu topp alquran ak sunna dinu xamal ni alquran ak sunna dong mooy dëgg ak lu mu metti yàlla wax nag yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni ko ittabi'u maa unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliyaa qalilan ma tadakkaruun. mu ni ko yow muhammad yaag sa saxaaba yaag sa xeet wi yépp na ngeen bokk topp li nga xam ni maa ko wàccee mu jóge fi man ñëw ci yéen muy lan muy alquraanul karim ji ma wàccee mu jóge fi man ñëw ci yéen ak it sunna si nga xam ni maa la ko sax ngir nga jàngal ko sa xeet wi nee na ko topp leen ko
te jàpp ko bu baax waaye nag bu leen topp leneen lu dul loolu. nee na waaye nu mën a toll ci àdduna lum leen mën a wax topp leen ko lu dul alquran ak sunna nee na bu leen ko topp. wala tattabiu min dunihi, moo xam muy kilifa moo xam ku ñu wax ab ustaaz la ak ku mën a doon koo xam ne woo na leen ci lu dul alquran ak sunna yàlla mu ne wala tattabiu, bu leen ko topp, bu leen ko topp. yàlla nag mu ne néew na ci yéen ñoo xam ne danañ mën a am xel ba topp li ma leen di topploo. ndax kat dafa am ñoo xam ne ñu baree bari ay seytaane lañ nekk ay nooni sun borom tabaraka wa taala. léego-léeg dañuy indi seen waxi bopp rafetal ko ba mu rafet loolu, indil ko ay lay ba mu nurul rafet lool di ko topploo nit ñi ndax seen intérêt yi bopp. booba jamono ñi ngi fi bàyyi alquran bàyyi fi xadis, te buñ leen topploo woon alquran ak xadis danañu ko topp, waaye kon xëy na duñu am intérêt bi ñuy am ci woote bi nuy woote. moo tax yàlla mu ne qalilan ma tadakkaruun. léegoo-léeg nit ñëw wax la wax joo xam ne da nga naan lii day dëgg la te fekk sore na ak alquran lool, sore ak xadis lool. moo tax yàlla mu ne qalilan ma tadakkaruun. waaye li wér mooy yàlla lim ñu topploo mooy alquran ak sunna. yàlla waxaat yonente bi alayhi salaatu wasalaam ni ko fastamsik billadi uxiya ilayka innaka ala siraatin mustaqim. nee na ko yow Muhammad li ma la wax yu jële ko ci man wàccee ko ci yow muy alquranul karim, sunna si ma la sax ngir nga jàngal ko sa xeet wi, nee na ko topp ko bu baax, topp ko te jàpp ko. li féeg yaa ngi ko topp nag xamal ne yaa ngi ci siraatal mustaqim. mu ne ko li féeg yaa ngi topp li ma wàccee jële ko ci man indi ko ci yow muy alquran ji ak sunna si ma la sax, li féeg yaa ngi ko topp xamal ne innaka ala siraatil mustaqim, xamal ne yaa ngi ci yoon wu jub, yoon wa ma bëgg, yoon wa ma gërëmal sama bopp man yàlla. loolu la ko yàlla wax, kon nu bàyyi ko xel. ba ca des yàlla subhanahu wa taala wax yonent bi ne ko thumma jacalnaaka ala shariatin min al amri fattabicaha wala tattabic ahwaa alladina laa yaclamuun. nee na ko yow Muhammad rëddal nañ la aw yoon wu jub xocc muy shariatul islaamiya. ma rëddee ko ci alquran nag rëddee ko ci sunna si ma la sax muy lu jub di lu wér lu jóge ci man ma gërëmal ko sama bopp. nee na ko fattabiaha, na nga ko topp, na nga ko topp. waaye nag bul topp mukk bànneexu ña nga xam ne dañoo réer, ndax am na ñoo xam ne ci àdduna dañoo réer, seen bànneexu bopp rekk nag la ñuy waxee. léegoo la nga gis ko toog ci béréb di wax lu ëpp waxtu ci bànneexu bakkanam rekk lay waxee, waaye waxewul ci alquran, waxewul ci sunna. te bu waxee ba noppi daanaka da ngay bëgg a gëm wax ci, ndax lépp day nuru dëgg. seytaane taxaw fa nag rafetal wax ji lool ba doo am sax noo ko weddee léegoo lekk. te tey kenn bu jógoon bëgg koo weddi ni lii day du alquran du sunna, soo moytuwul danañu la duma mbaa ñu ne la maandul ci fi jàmbur. dégg nga ko. moo tax yàlla daf ko ne ko wala tattabi ahwaa alladina laa yaalamuun, bul topp mukk bànneexu ñi nga xam ne xamuñ dara, bànneexu ñi nga xam ne dañoo réer. ndax ñu réer ñu baree bari seen bànneexu bakkan dong la ñuy waxee, bëgg caa tënk doomu aadama yi, te xam ni doomu aadama yi bu ñu toppee alquran ak sunna moom lépp day leer nañ ci nit ñi. ñu baree bari seeni mbir day yàqu, te am na ñoo xam ne dañoo réer, seen bànneexu bakkan rek la ñu bëgg te bëgguñ seen dara yàqu. ba ca des mooy nañu ko bàyyi xel bokk jullit yi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xadis boo xam ne muslim moo ko solo ñu jële ko ci jaabir ibnu abdullah. yonent bi mu ni leen woon man day maa ngi leen fii bàyyil ñaar yoo xam ne li feeg yéen a ngi ci jàpp du ngeen sànku mukk te ci jàmm rek ngeen di dëkk. ñaar ya mooy alquran ji jóge ci sama borom ak sunna si nga xam ne moo jóge fi man ma leen ko jàngal. nee na ko li feeg yéen a ngi ko jàpp yéen sama xeet wi ci jàmm rek ngeen di dëkk, du ngeen am jafe-jafe mukk, ci féex rek ngeen di dëkk, du ngeen am ak sànkute mukk. loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale bokki jullit yi. bokk yi ab xadiisa ngoog boo xam ne day ñu ngi ko jëlee ci al Irbaad ibnu Saariya, yàlla na ko yàlla gërëm.
xadis bi Abu Daawuda solo na ko at-Tirmidi solo na ko. al Irbaad ibnu Saariya nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam benn bis daf leen a jiite julli ba noppi. bi mu leen jiite julli ba noppi mu wëlbatiku wan leen xar kanam di leen waar. nee na mu waar leen waar wu dal, waar wu jot lool, waar woo xam ni seeni bët yépp génn nañ rangooñ ndax waar wu jotal, seeni xol tooy lool ndax waare wu dal. ba ñoom ñépp sax ñu jàpp ni waare wi yonent bi di waare tàggatoo la. am kenn ci ñoom ku ne ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, tee nga ñoo dénk, ndax waare wii kat mel na ni waarewu tàggatoo la, loo ñuy dénk. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni leen, maa ngi leen di dénk ak ragal yàlla ak topp yàlla gu sax, da ngeen di déggal seeni kilifa te di leen topp. yan kilifa goo xam ne da leen di jàngal alquran ak sunna, kilifa goo xam ne da leen di wax li yàlla bëgg ak yonentam alayhi salaatu wasalaam, te bañ a topp kilifa gi leen di nax, te bañ a topp kilifa gi leen di topploo boppam, te bañ a topp kilifa gi leen di nëbb alquran ak sunna ngir intérêt boppam. kon da ngeen topp yàlla topp gu dëggu ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ragal yàlla gu sax te dëggu, déggal kilifa gi leen di wax alquran ak sunna, déggal kilifa gi leen di bëgg wax li yàlla bëgg ak yonentam alayhi salaatu wasalaam. donte ki leen koy wax sax ab jaam la bu dëkk fa sore jaam bu xeeboo, donte ki leen di wax alquran ak sunna jaam bu xeeboo la, topp leen lim leen di wax ndax mooy dëgg. ki leen di wax leneen lu dul alquran ak sunna ngir intérêt boppam, nu mu mën a toll ci àdduna bu leen ko topp ndax intérêt boppam képp lay wax. waaye ki leen di wax alquran ak sunna mu jóge ci yàlla ak yonentam alayhi salaatu wasalaam, ak lu mu nuru ko xeebu jàpp leen wax ji ndax wax ji mooy dëgg. loolu la yonent bi wax la leen dénk, loolu la leen dénk. waaye nag ba mu leen ko waxee mu ni leen fa innahu man ya'ish minkum ba'di fa sa yara ixtilaafan kathira. mu ni leen, ay ku dund ci yéen lu yàgg gannaaw sama faatu, mu ni leen bu ma fi jógee ku fekke lu yàgg da ngeen gis ay wuute yu bare ci diine ji. defe naa jamono jooju tolloon nañ ci yenn saa yi nga toog ba mu yàgg dégg benn waay bu génn wax loo xam ne ci diine kenn mësu koo dégg ci àdduna, te soo waxee ñun la dëgg la, xamoo fu mu ko teg, maandool. léegi-léeg nga toog dégg benn waay bu génn ne ab ustaas la wax loo xam ne kenn mësu koo dégg ci àdduna, mu wax ko ci diine ni dëgg la, ni yàllaa ko wax mbaa yonent bee ko wax. léegi-léeg nga dégg benn waay boo xam ne kenn xamul fu mu jógee ñëw rek ni nangam ji xew na ci diine, def leen ko, topp leen ko, te kenn xamul fu mu ko jëlee. loolu dëgg la, ñu ngi koy gis bis bu jot, te yonent bi ne woon na ku dund lu yàgg dana gis ak wóote yu bare. yenn saa yi da ngay dem ba doo xam sax kan ngay gëm. bu fekkee yewwoo xamewoo diine da nga naan man kan laa war a gëm. bu tayee kii wax lii, bu subaa kay wax lee, bu ëllëgee kilifa gee wax lee, bu ëllëgee waajale wax lee, koy gëm, koy dégg, koy topp. soo ràññewut bu baax doo xam koy topp, doo xam fooy teg sa tànk, da ngay mujj réer ci biir wax yi. waaye nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam leeral mbir mi naññi, yewwi nañu. fan la ñu yeewee mu ni leen su boobaa fa alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa irrachidin almahdiyin. mu ni su boobaa maa ngi leen di dénk yéen ñépp ngeen gëstu ba xam sama sunna te jàpp ko. bu leen déglu kenn, xanaa ku leen di wax sama sunna sii, ku leen di wax alquraanu yàlla ji, kooku day déglu leen ko, bu leeree naññ ngeen teeku. waaye bu leen def lu ngeen dégg rek jëfe, lu ngeen dégg rek topp. mukk topp leen alquraan ak sunna sii ak sama sunnay xalifa yi nga xam ne kat yàlla jubal na leen lool, yàlla teg na leen ci siraatal mustaqim lool, te ñu ngi koy jëfee nag di jubal. na ngeen topp ñooñu. kon kan lañ war a topp ci waxkat yu bari yépp? mooy ki ñuy wax alquraan ak ki ñuy wax sunna. ki ñuy wax alquraan ak ki ñuy wax sunna, ndax wóote gi bari na lool, jaxasoo gi bari na lool, ku nekk di woote la ko neex nag. te koo ci ni ko li nga wax ni foo ko teg, du la indil aaya, du la indil xadis.
bu wax ji bëggee bari mu indi la ay saaga wala mu ñu la maandu woo wala mu la yemal ci li nga gëm te ñun ñëpp di ay jullit loolu mooy lan mbokki jullit yi yonent bi yeewi nañu nee na nañ topp sunnaam sii ba mu dëgër yamu ca de mu ñu leen tamassaku biha na ngeen ko jàpp ba mu dëgër ak force bu leen ci dara génnee bu leen ci dara génne nag bu leen ci saaga génne bu leen ci dóor génne bu leen ci xupp génne bu leen ci tëj génne bu leen ci dara génne jàpp leen ci ba mu dëgër waaye nag wa addu alayha bin nawajis na ngeen ko matt buñ ko bëggoon a xëccoog yéen sax mu ngir nangu sunna ci yéen na ngeen matt sunna si ba mu dëgër ba kenn du ko mën a nangu ci yéen nii la ko yonent bi diglee mbokkam jullit yonent bi xam ni ba tey dana am ñu ñëw sos ay mbir boo bëgg ko boole ci diine mu ni leen wa iyaakum wa muhdathatul umur maa ngi leen di tere lépp loo xam ne sos nañ ko ci diine yi suñ borom ji lépp loo xam ne man nekk naa fi ba jógee ko mosuma koo jàngale mosuma koo wax mosuma koo xam ku leen ko bëgg a indil sama gannaaw wattandiku leen ko la wax wa iyaakum wattandiku leen ko bàyyi leen ko te ngeen xam ne kat lépp luñ sos ci sama gannaaw man yonent bii nga xam ne jàngalewuma ko xawma ko sama saxaaba yi jàngalewuñ ko xamuñ ko lépp luñ fi sos na ngeen xam ne bidaa la trahison la maanaam wor diine la bidaa la wor diine la na ngeen ko wattandiku ndax ay wor la ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mënu fee nekk ba jógee fi yàlla ne ko li nga fa indi lépp doy na sëkk gërëm naa ko mu dem ay at benn waay ñëw ne lii ci diine la bokk te mosu leen koo xam ngeen bëgg koo def loolu yéen a ngi wor yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu ay wor la ay bidaa la da ngeen ko wattandiku moo tax yonent bi mu ne wa kullu bidaatin dalaala lépp loo xam ne bidaa la rek xam leen ne ay réer la na ngeen ko bàyyi te jàpp li fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam indi mu jële ko ci boromam ba mu fi jóge nag lu mu fi bàyyiwul woon wattandiku leen ko te xam ne ay réer la bokki julliti lii ak fàttali la goo xam ne maa ngi leen koy fàttali di ko fàttali sama bopp nu bokk ànd jàpp ci muy alquran ak sunna te ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq wan ñu dëgg te wërsëgal ñu topp dëgg di ñaan yàlla it mu wan ñu ay neen te wërsëgal ñu xàmmee ko ba xam ko may ñu wërsëg ñu wattandiku ko nag wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu assalaamu aleykum wa rahmatullah